képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. mbokki julli ci gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal di ndokkeel jullit yépp it ci jaamu yàlla gu mag gii nu génne fan yu néew ci ginnaaw yàlla na ko yàlla delloosi te fekk nu fi ci man ak tal akuk nangu di dénk suñu bopp di dénk képp ku nangu ku ko dénk nu fopp suñu pas-pas suñuy wax ak suñuy jëf teg ko ci taqwallah muy ndigali suñu borom yi te moytu ay tereem ba faw bu ñu koy wuy ji ñun ñëpp yàlla na nu fekk doon dëgg-dëgg jullit buñ ne xew-xew bu jàll nag yàlla waxoon nag nun ci guddi ak bëccëg léeg-léeg dañ koy jàng di jàngaat di romb ak rombaat waaye neewoon na ku amoom xel te xel ma di nàcc te du fàtte amut luy ñëw ba jàll te du ca jànge dara inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi leyli wan nahaar wuutente gi suuf di guddi di wuutente ak bëccëg fu guddi yam bëccëg tàmbalee fa fu bëccëg yam guddi tàmbalee fa nee na ci kéemaan suñu borom yu mag yi la bokk yoo xam ne ku amoom xel war nga cay xalaat xam ne demut ñëwut cig neen demut cig neen waroom xel yi dëgg te léeg-léeg ñu jeneer dara bokk na ci li leen daa tee lekk ak naan ni ñu koy defee ñoom lu ci nekk ñu def ca ba giijal mooy bis yi romb te wóor na leen ne du ñëwaat ñu fas yéene nag bis bu ñëw sakkantuma bis ba ci boppam waaye lañ cay wax ak lañ cay jëf mu néew mu bari dañuy fexe mu yóbbal leen fees dell ci lu baax ñooñu ay royuwaay lañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na guddeeg bëccëg yii di ñëw bu ngeen demee ba ca kanam la leen di xamal ne léegi tey suñu borom dajale ñëpp muy bis pénc xool leen bis yi ni muy mel at mi day mel ni weer ci gaaw weer mel ni ayu bés ci gaawaay ajjuma ak moroom ja ajjuma ak moroom ja mel ni benn bés ci boppam gaaw ba mel ni wenn waxtu la ndax fi nit ki di xëyee ak fi muy wàcce léeg-léeg mu xool ba xam lan la ca def du xam lu mu ca def am na si ñoo xam ne dañuy ñàkk jot lool te xamuñu lu ñuy def ndax jamono ju gaaw waaye waxtu woowu nga xam ne bis daa gaaw ba mel ni moom it day mel ni mboob moo taal mboob lu mu bari boo ko taalee ci wet yépp xef ak xipp rek dootoo fa gis am ñax dóom bu ñàkk fay da nga fay gis xef ak xippi nag mooy li nit doon laaj naan tarfata ay ni mooy lan mooy xef ak xippi rek kon ku seetlu gaawaayu jamono nëgë ni si daaw rek bis yi ak weer yi nem gaawe muy indi at yu gaaw kenn ku ne si ñun bu xëyee balaa def dara jant bi ne dang lu mu gaaw ñu tàmbaliwaat woogaat suñuy yoxo fas yéene xëyaat waaye ni tuuti jant bi jeng jëm ci so ñuy waxe wàccaat dem dallu jawaat tuuti am na ci ñoo xam ne bala ñuy ñëw bay niigal di jul timis ak gee bi leen fekk ci yoonu bi bay jëfandikoo lañ daan jëfandikoo ci guddi gi daanaka guddi gi day sori lu bari xëju fa xëy jotaat yooyu di dem nag war naa jur ay laaj ba xam bi ñuy xëy ci la lu ñu xëyoon tey ci la lañu xëy bi ñuy wàcc ci lu ñu wàcc ndax ànd na ak jëfee ndigali yàlla yi waaw wala déet ndax ñi ngi woon ci li neex yàlla waaw wala déet li neex yàlla bokk na ca liggéey waaye bu nee ci liggéey ba bi neex yàlla bu dee bu dagan la mooy tax muy neex yàlla saa buñ ne hayya ala salaa ndax bàyyi woon na ko dem ca waaw wala déet wala boo daf koy boole ba wàcc jot rek mu def ko en gros waaw wala déet ku ci nekk bu jant sooy war naa xool boppam ba xam fu mu nekkoon ci digganteem ak ndigal suñu borom waaye li nga xam ne yaa xamut ba xam bu subaa dana ko fekk waaw wala déet am na lu mu jot a def loo xam ne lii tegu ko ci loxo yi tegu ko ci loxo
lu dul loxoy suñu borom waaye jaarale ne ko ci nit ñi liñ ci def jëflante ko ci jëflante bu rafet mu di ko xaar ëllëg loolu yow war naa xool ba xam tey lu mu ca jot a def waaye war naa xool ba xamit bu baax ndax li weesu ci bëccëg bi dina ñëwaat waaw wala déet ci suba ak léegi li weesu ci bëccëg bi liñ ci jafagul ndax bëccëg dina ñëwaat dañu fekk waaw wala déet yàlla rek xam yàlla ñu may nag ñu fekk ko ay laaj yu bari la yoo xam ne saa bu nit ki doxee ba jub ko day mën dafa dëpp ndax ragal lan wóor na ko ni lim romb lépp ñu ngi koy taxañ te du delloo ginnaaw kon ku ci nekk war nay xool ginnaaw xamagut kañ la ak fan la ak nan la saa bu bis bi teroo rek saa bu jant fenkee rek mu fexe ba buy dem fees dell ba bu rëccu di amit du bari kon bu ñu dégloo wax yi ku ñu daan wax alxasanul basri yi daf ne woon yow nit ki na nga xam ne yow ca sa bopp yoway bés bi moom la suñ fa la waxoon ne démb bokkatu ci te suba tegagula ko démb tegatu la ko ëllëg tegagula ko lépp na doon tey na nga jàpp ne yow mi yoway tey saa bu jant bi sowee am na dagg ci yow loo xam ne doo ci jotaat mukk kon bu ñu settantalee ayubés ni mu gaawe bi ñu fi waree ak léegi rek tuuti mu mat ko xool tey la nangam ñu ne waat tey la nangam sëñ bu mag bi ne woon na ci tënk bu gàtt ni ngay xame ne adduna mi ngi dox te taxawut duggal rek ci saxaar gi fi nga toog jógu fi li nga toog demul fenn waaye lim dugg mooy dem ndax du ngeen romb garab sàngam ba mu yàgg ñu rombaat geneen ñu ne aakay mu ne ga ngeen jëkk a romb mooy garab ga ca toppaat geneen la tudd diggante bi loo fi defutoon du too ko def du ngeen toog ba yàgg ñu ne tey la altine tudd na ko moom waaw ñu ne ba yàgg ñu ne waat tey la altine mu ne altine nit jëkk a fekk ci adduna rek mooy altine ya ca daal yépp ay turandoom lañu saa boo demee ba ban mu kàllaf nag diggante altine ak morom ja loo ko def dem na te du dellu si waat mukk kon gaawaay boobu nañuy fexe ba lu mu gaaw la nit ku ñëw doon wax naan wata lu mu xat-xat nuyul ma sama baay xacca nañ fexe ba waxtu yi lu mu gaaw bis yi lu mu gaaw ay bis yi lu mu gaaw weer yi lu mu gaaw at yi lu mu gaaw ñu fexe ba at mu ci nekk yóbbaale ñu loo xam ne su ëllëgee suñ ko tegee ci suñuy loxo duñ ci rëccu te suñu borom dànkaafu woon nañu bu yàgg ne yéen ñi nga xam ne nangul ngeen ne yàlla mooy yàlla moo sañ mooy buur di bum moom fexe leen ba teg seen tànk fa mu leen tegloo fa mu leen teggaloo ba leen ko fu teg mukk te seeni gët na ne jàkk ci ëllëg la ngeen fa jiitaloon mu di leen fa nekk ba bu ëllëgee bu ñu ko tegee ci seen loxo ndax dangeen ko mën a génne ci penc mi wane ko waaw wala déet yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad kon boog léeg-léeg war nañuy taxaw di seetaat suñu bopp ci gaawaayu jamono ji ñuy jàmbat kenn ku ci nekk di xool ba xam fa mu jëm lan la fret ñi tukki xam nañ ko mooy bagage yi nga xam ne mënu ko yóbbaale ci fafal naaw gi nga dugg wala wata bi nga yóbbaale nga peese ko mu jiitu ji la léeg-léeg nag ñu woo nit ne ko yaa peese woon nangam mu ne waaw ñu ne ko tiib lu tax daa peese waale loo xam ne kenn waru koo peese waale mu defee woon ne bu ko peese yóbbu kenn du ko xam loolu nag ginnaaw fii ci àdduna lay feeñe yàlla na yàlla sutural ëllëg ba la ñuy peese lépp buñ demee ñu mën ko ne fang ci digg penc ma mu mel ne nag buñ ko tënkee mu gën a gàtt nekkee ne ku nekk xool fam doon xadara ci koor gi am na suñu xadara yu mucc ayib fekk nañ fi ñuy waxtaanee alquran ak li muy wax am na fu ñu fekkee fi ñuy waxtaanee waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxi gaay yu baax yi ak fu ñu doon jànge alquran ak fu ñu jànge xasida yi waaye nañ xool jotaay yooyu ba xam dana ma desuwaat waaw wala déet koo ci gis doon duutoo gis ku ci feeñu doon duutu fay jeex na jotaay yooyu ci waxtaane lay mujj jotaay bu ko gën a gàtt ci waxtaane lay mujj julli goo ànd ak ni julli ko ci jàkka koo fa gis doon duutoo ko gisaat wala boo ko gisaatee mënta def nam defaatoon tooge nam tooge waatoon di xaddame ko nam doon xaddame ko mënta sa amaat loolu wéy na moom loolu nag lañ cay dégge mooy kon lu xas ba dem jeex na
koor gi ku ko wóorutoon jeex na ku ko wóoroon xam na lam ca def te wóoru ko caa def jeex na mën naa fay nag mën naa dabaatal waaye ki nga xam ne wóorutoon ci lu coobareem wóorutoon nag ci coobaree kese mënu koo dabaat yonent bee ko wax nee na ku dog ci koor gi benn bis te amul ngànt loolu sharia su waroon li des ci àdduna du tax mu dab koor googa kon boog la ca des te ñëwagul nañ fexe ba bis bu fenk buy soo ñu feesal ko dell lu mu xat-xat nuyul ma sama wajur xacca kon nañ doon toogandoo ci jotaayu koor yi di toogandoo ci xiyaamul layl di toogandoo ci taraawiix yi noonee mu tase ba koo taseeloon xam ne kii gisa nga ko fa alxuraan wax nañu ko ba bu yàgg ci ne bis dina ñëw mu dajale ñun ñëpp mu mel ni xef ak xippi démb ak tey ku ci nekk mën a xam sa moroom xam aw turam xam aw santam su boobaa nag ku teewutoon ku mus sa fekk benn jotaay kenn du ko fa xam wa yawma naxshuruhum ka an lam yalbasu illa saatan min annahaari yataarafuuna baynahum waaye ñay perte dëgg nga xam ne woon kenn daw leen fa gis kenn mus leen kenn xam ne wu leen ci woon mooy ña nga xam ne soo waxee ñu ne te moo ne ñi daan jàngale ak taalibe nee nañ liy dàq picc mu naaw mooy dàq ndigal picc mu toog nen nit jotewut ak kenn dara nga ne ko mu tiit ne për ne loolu mooy dàq ndigal ndigal nag la ci gis mooy ndigalu suñu borom bu diglee moom yuuxu sax mënu koo tax a dem moom li dàq picc lañ ci jublu rek mooy ñàkkal ko fayda rek waaye dara mënu koo tax a dem bu la xase ba war jeex na du la wàcc fii ak yaa ngi ànd ak sam xel waxuñu ay cër yu bañ de waaye fii ak yaa ngi ànd ak sam xel di xàmmee nit ñi ndax nit ki moom nit doone reen bi dong moo ma neex ci moom ndax fu ree ji jëm nga ak moom doone ni muy xoolee bëtam yi rek ma neex bëtam yi day det doone cëram yi ni ko yàlla bind cër yi moog lépp ay ànd da ngay jël lépp wala nga bàyyi lépp kon boog bu ñu laajee magam juróom-benn fukki at juróom-ñaar fukki at juróom-ñeent fukki at loo jot a def dana ca bari lu mu fàtte lam ca fàtte mooy xam ab lam war a def la wala la mu war a def waaye dana fàtte lu bari moom lam fàtte moom waxatuñ ko moom ay ak dellu seen yàlla nay doon lu jag moo tax nee na ëllëg dana laaj nit ñi moom suñu boroom dana fekke jaam ñi laajante kam labistum fil ard adada sinin ñaata ngeen toogo ñaata ngeen fa nekkoon yow borom juróom-benn fukk ñaata nga am ci suuf mu ne fàtte naa ko daa mel ni dal damaa ñëw laata mu nuyoo sax mu jeex ki ne juróom-ñaar fukk ki ne téeméer ak fanweer ñenn ñi ne mooy labis na xaalu labis na yow aw baada yawm mu ne fas alil aadin laajal comptable yi ba xam ñoom ñi nga xam ne dara du leen raw nee nañ bañ nekkee ci kaw suuf mu ne in labistum illa qalila kenn yàggu fa de ak ko ñu fee yàgg waaye yàgga digi mooy dañuy fàtte dañuy tayal dañuy lànk ndigal moo tax yëf yi gaaw ki nekk ci bakkanam moom day ñaan rek bis bi gën a yàgg waaye ki nekk ci ndigalul suñu borom yi danañ siiw adduna jeex bala moo juum bala mu fee juum ndax niñ ko misaale mooy dañ ne mooy bëccëgu weeru koor li feek néew ñu dog leen rek bu kenn naagu ci ne du ma juub yàlla noonu yàlla mosal nag ci juub ba ca jiitu mooy lànk jëfe ndigalu suñu borom yi ba ca gën mooy axakay saa bu ne yàlla neen rek nga bàyyi la doon def te fi may jeexale jàngale ko tënkoon na ko ci lu gàtt suñu borom li mu bëgg ci noonu lu dara lu may ku ko yëg waroom xam-xam ba doon jàngale laaj métier yi ci yées kenn xamu ko wala boog la mu bëggoon ko tontuwuñ ko mu ne sàcc laajaat lu tax ku ne wax mu ne lim bañ la yàlla bëgg sàcc lim bañ lu mën a doon bu ñu fa dem fekku fa dara bu ñu fa dem jommi fa waaye lim bañ mooy ku ko yëg te loolu rek yàlla bëgg ci jàmm kon boog la weesu na li ci kanam nañ fexe ba góorgóorlu ba lu bis xat-xat yóbbaale ñu daal yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin
képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot.